Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaayi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu del siwaat ak yéen rek ci sunu waxtaanu koor tey nekk sunu juróom-ñeenteelu numéro muy sunu 9e jour ñuy waxtaanee rek comme niñ ko baaxoo def nga ne li nga xam ne yàlla defal nañu ko ci koor tabarakallahu mu mel ni di ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar mu mel ni fukk yooyu nga xam ne mooy njëkk yi mu ngi jëm ci jeex yàlla na yàlla dëppale ñu am ci yërmande sunu borom subhanahu wa taala ñu dëgmal fukk yi nga xam ne mooy maghfira muy njéggal yàlla na yàlla defal nu ko waaye itam fukk yu mujj muy fukk yoo xam ne mooy goreel jaam bii nga xam ne safara yeyoon na ci moom yàlla goreel ko ci safara yóbbu ko aljanna yal na yàlla defal ko mboolem jullit ñi tabarakallahu mu mel ni weer la woo xam ne niñ ko baaxoo di def nañu ci profité ci lépp loo xam ne ay ngëneel la pour ñu sàkk ko ci weer la woo xam ne occasion la neexal jullit ñi ci njàngam alquran ku ne xam na ne weeru koor ci la alquran wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor ci lañu yàlla wàccee laylatul qadar kon baax na ñu jàng ci alquran comme ni nga xam ne jibril alayhi salaam saa bu koor ñëwaan daan na ñëw ci yonent bi ñu nafaraat alquran loolu na tax na tradition la ci réew mi tey dëkk boo dem ñu ngi tafsir alquran jàkka ju ne wala juma ju ne tabarakallahu ngir bari koleeku kon mbokki jullit yi bu ñu perte suñu temps ci wax joo xam ne amalu ñu njëriñ nañ fexe góorgóorlu màng ci weeru koor wii lépp loo xam ne njëriñ la ñeexal ñu comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne wa min husni islamul mar'i tarkahu ma la yahnihi bokk na ci li nga xam ne dafay taaral islaamu jullit mooy mu bàyyi lépp loo xam ne amulu ko njëriñ wax joo amul njëriñ nag bëri na ci jamono bii bëri goo xam ne da ngay dem ba yaakaar ne farata la mooy nit ki booyal seen làmmiñ rek luñ bëgg a wax ko nuñ ko bëgg a waxee ko jullit dañ koo tënk am na loo xam ne war na ko def sañ na ko def waaye am na loo xam ne waru ko te sañu ko kon nañ ci bàyyi xel lépp lu ñuy wax na nekk jàmm na nekk xiw comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut bokki jullit yi nañu góorgóorlu lépp lu ñuy xëy baa ñu ci gont ñu fexe jëlee ci dërëm boo xam ne dana dagan ci ñun te teey ci ñun mooy ñu dem mën ko dundee wala ñu dundee ko suñu njaboot wala it ñu am ca fay goo xam ne ñu ngi koy fay xaar àllaaxira bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa taala fay na ko waaye ñu bañ rek di sonn ci loo xam ne bu ëllëgee du ñu amal njëriñ mbokki jullit yi nañu fexe góorgóorlu ci dimbalante ci weeru koor dimbalante baax na jamono bu nekk waaye ci koor la gënee sunu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ñi nga xam ne yàlla jox na leen man ne leen na ngeen dimbale ñi ngeen tane loolu kat mooy li ma santaane te bu ngeen dimbale ñi ngeen tane na ngeen bàyyi xel ne li ngeen leen di jox du lu ngeen moom man maa leen ko jox waaye ñu mit seen xàqan ci jox leen ko su boobaa bu ngeen ko defee di da ngeen am lu ñuy wax fawsu daara yi muy texee ñaari kët yi muy adduna ak àllaaxira ndax du dund ci adduna yàlla jox la tiraanga joo mën a am waaye tiraanga joo nga xam nan nga ko war a joxee bu ëllëgee yàlla fay la ci da ngay gañe fii gañe fële ëllëg kon mbokki jullit yi nañu góorgóorlu ci dimbalante mbokki jullit yi nañu góorgóorlu ci yërëmante mbokki jullit yi nañu góorgóorlu ci wax lu baax te def lu baax bàyyi ñaaw njortu ci nit jamono biñ toll nag
wax ju bari yàq na jamono njort yu ñaawit yàq na jamono sunu borom subhanahu wa taala mu ngi ñuy wax ci alquran ne ijtani boo kasiran mina sanni inna baxda sanni ismun moytu leen lu bari ci njort ndax lu njort kat nga ci ëpp bàkkaar rek lay jur mooy njort loo xamut dana tax a wax loo xamut tax laa def loo xamut dëkkaloo nit fu nekkut wax ni lu nekkul jikkoom waaye wax ci nit loo xamut loolu su boobaa dafay indi sàngam yàlla dafay indi bakkaar te kenn ku ci ne war na koo moytu te it njorto dina tax ñu xas jullit mooy wax jullit loo xam ne waxuwut te loolu kat ci lislaam yàlla dafay tere jullit bu ko def ba ne képp ku ko def nañ la dóor juróom-ñett fukki yar waaye buñ ci nekki noppee sa humilité ci l'islam nañ ko tegg mooy du doo am honneur ci l'islam nekkatuloo koo xam ne tey bu l'islam soxla woon seede ñu ne lañ la jël mën nga seede dañ lay jàppee jullit boo manduwut jullit nag bu manduwut du mat seede ci l'islam te loolu yëpp xas nit daf koy waral te jamono biñ toll nag jamonoom la jamono biñ toll jamono la boo xam ne li ëpp ci nit ñi la ñuy wax ci nit xamuñ ci dara te li ëpp ci nit ñi la ñuy wax ci nit du rafet loolu nañ ko moytu jullit dafa am lu mu sañ jullit dafa am lu mu war a def jullit dafa war a am nu mel jullit warul booyal làmmeñam ci lu ko neex booyal bëtam ci lu ko neex dafa am luñ la sant loo war a wax am luñ la tere loo xam ne war la koo wax su boobaa dafay nekk loo xam ne boo ko defee da ngay am sa digganteeg sa borom ëllëg wala nga am sa diggante sa morom ëllëg mbokki jullit yi ñu ngi tënk suñuy kàddu foofu ba suba ak jàmm jéggalu borom xam-xam yëpp ñaan yàlla seen bii di Kaymoor TV ñaan yàlla barkeel ko gisaat ko ci ñëpp nag ñu dem abonné ci ngir jàppale commune bi ngir jàppale seen bii ndax kat information dafa nekk ci jamono bii nécessité mooy li nit ñi soxla lu war a nekk kon nag nañ ci lépp loo xam ne buntu la bu ñu ko war a may ñun ñëpp nañ ci jàpp ñu ngi sàkku ci ñëpp rek ñu dem abonné ci pour jàppale suñu doom yii nga xam ne tey ñoo taxawal seen bi ñu ngi gërëm niñ ko yàgg waxe suñu xarit suñu doom Malick Mbaw ak mboolem ñoo xam ne ñu ngi koy jàppale ñeen yàlla defal leen ndam defal leen sutura ci lii nga xam ne ñu ngi ci nekk ñu ngi gërëm mbokk yëpp di balu ak ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu